Mbaye wassalaamu aleykum wa rahmatullah. ñi ngi tatagal gan ñi monsieur le maire dalal ak jaamu yaag sa njaboot dal leen ak jaamu bismillah. al ahsaba fil xariya que misli jàppoo liggéey sunu gox wa ahlu Dakar wal musafiruna xaariji Sénégal wa ahlu Mbour wa ahlu Xambiya wa ahlu Casamance wal bilad alladi awlana wa ahra daairatu sababi xiyaari naas wa awlaadu Tijaani wa nuurul huda al mawludu fi hasihi al ayam bi raisi xaaligéey nuhayyikum jami'an wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam waaye ñu ngi siyaare ñëpp nag ñu ngi baxal ñëpp xaq waaye ànd ak loolu di balu ñëpp xaq kenn ku ne nag cër bala yàlla jox nañ la ko di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy xalifatu maam Tafsir Mbaye mi nga xam ne moo sañ ci dëkk bi di sunu waajur di sunu turandoor nekk sunu càmmooy nga xam ne lii yëpp nekk fi mën nañoo wax ne moom la ndax waajur wa nga xam ne moo tàggatoon taalibe yi def ci ñoom xam-xam taalibe yi ñëpp ñëw nañ ngir delloo si njukkal su boobaa nag kooku mënuñ koo fàtte li tax nag ñu tudd ko te doon nañu waxoon ci arab bi ne dañuy conférence ba pare soog a tudd kalimatu sukuri moom mënuñ koo ñàkk a tudd awalan moo tax moom ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla téeméeri at yu dalee ren saa bu gëstoo gis ñu yàlla yokku ijaabaam yokku xaboolam bi barakatil Qur'an la ko maam dénkoon matal na ko kon bàyyi ñaanal ñu li ñu dénk ñu matal ko bi barakatil Qur'an. li ñu war a waxtaanee mooy li ñuy tuddee sàngara moo doon asluba waaye nag sàngara bala ñu caa dugg fokk nag dafa am lu ko jiitu mooy tux kii naan sàngara ci tux lay dalee tux cigarette nag coow la bëri na lool dagan naag dëgganut waaye nag xel nag wax dëgg yàlla lim nangu mooy tux cigarette dafa araam xool leen nag ba bët di set du ngeen fi gis benn saraxu cigarette wala póol. mën naa ne tijaan la te du tijaan waaye moom nee na xalifatul haaji ma nee na ab tijaan du tux. sukkuran ustaas jëlee nañ ci ba tey si xalifatul haaji Mahamad nee na ki nga xam ne daf koy jaay sax la muy def dafa araam ani tijaarati fi saa duxaanu naha ahlul hulumi li anna al-ahla qad harama ndax ci saan dafa araam kon jaay ko dafa araam yàlla mi araamal sàngara moo araamal jaay ko mu ne képp koo xam ne dee na fekk jamono booba yaa ngi doon tux cigarette suñu la robee su boobaa da nga wëlbati ko xibla suñu la robee dem sulli la suuf dana wëlbati la xibla moom doo ko jub loolu daal la xel xalifa nag nee na laaxee naa leen biir ku déggul sama laaxee biir bi nag bu ëllëgee dana dugg safara de bu tuubut maa ngi ñaan salaatu daa nekk ci muxtaar mi mu dërin wa alihi wa sahbikum lil kurama cigarette laneen nga ñu limal la ci yenn ba si njëkk gis nga kii tux cigarette laajal ma jabaram avant muy tux ak jamono bi muy tux jamono bi muy tux ak gaynde lay doon ci moom su ne jàmm mu ne xay day nekk ay gaynde ci biiram di ko saaga lu ne mu di ko def boo laajee soxna si nga xam ne jëkkëram day tux ak moment ba mu tuxut mu ne duñ dañ benn xol ba day xiis parce que sëxër lay wanaasu sëxër ba dem ci xol ba day fatt xol ba kala barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuuna mu ne ñaareel ba ma ngay dugal lof ci boppam ma ngay feebarloo boppam Cheikh Fallou am na ku ñëw ne ko ndax cigarette da nga naa mu ne ko indi mu ñëw mu ne ko taxalal mu taxal mu ne ko tuxal mu tux ba nga xam ne li wax li jeex na mu ne ko ay su ma ko bëggul lakk di mu ne ko waaw soo ko bëggul yaa ko wax lakk. troisième ba mu ne troisième ba mooy ki nga xam ne day tux day yàq alal yàq bu biir nag xoolal paquetu cigarette mu ngi jar 600 francs am na koo xam ne tux juróomi paquet ci bis bi
du dara ci moom am na koo xam ne tux juróomi paquet du dara ci moom am na koo xam ne nag du ko mat waaye nga xool mu si moom waaye ji nga xam ne doo tux paquetu cigarette 600 multiplié ko 355 xam nga mooy sànnatu gi firi at soo ko multiplié ci at day jëf 213 000 ko ci ngelaw li yàlla du ma 213 000 yooyu mënoon naa jënd salaam mën naa jëndal ñaari tonne ciment mënoon nga koo jëndee leneen loo xam ne dalay jëriñ fii jëriñ la bëri kon 213 000 lakk nga ko ci at mi waxuma laam nag du ma yàlla ya waxuma ordonnance yi ngay jënd ngir tux ma waxuñ nit yàlla yi jëpp gi ñu lay jëppi waxuma na lor gi ngay lor ñu ngi tux seen biir Seydina Cheikh dafa am ku ñëw laaj ko ne ko man dama lay laaj saafara su bàkkaar daal la bëgg nga wax ma xam nga nit ki lu mu xam-xam dana am koo xam ne day toog ci fekkam di ko tiiñal ustaas la boo xam ne daal dafa gëmul Seydina Cheikh saa bu toogee gars yi di ko laaj muy xaraamal sàngara mu bëgg koo daane nag ne ko amul ci alxuraan bëgg koo xamal ne ko daal li ngay wax tegul fenn Seydina Cheikh yàlla dafa xamal baatin mu wax waa ji ne ko waaye yow moom bala ma laa tontu njëkki li ñu tuddee tuub mu ne ko nu may def mu ne ko yow bu fekkee loolu la ñor yow mi may laaj dana la tontu de mu ne ko demal ci garab bu ñuy tuddee garab ak yaqiin garab ak kóolute soo demee nga daal di ci jël reeni yéene yaqiin xamut ko xam nga bu di yéene mu ne ko demal ci garab bu tudd yaqiin nga daal di fa jël reeni yéene nga jël fa xobi seetantal soo demee nga jël meññitam toroxlu nga jaxase ko mooy nga milaase ko wala nga mooñee ko dégg nga ndoxam tuub nga def ko ci cinal yaakaar ci la nga teg ko ci wasi muñ was mooy boo amul noppale jël doj yooyu ngay teg nga teg ko ci wasal muñ bu ko defee nga taal caronam safaraaw ragal yàlla nga safara wa nag na nekk mattam dëddu àddina soo ko defee day dana fasu am naan nga naan ko fu la kenn gisee wut mu ne soo ko defee day safara si may laaj dana faj waa ji ne ko asidoon lay la dama doon seet rek dama la gëma di woon lool keroog la waa ji ànd ak Seydina Cheikh ba dañuy faatu jébali ci moom kon mbokk yi man ak yéen nañ xam ne tux dafa araam tux yàq alal la kii tux boo xoolee yaramam du naayi waaw kii tux cigarette yaramam du naayi donte naayi na ci kaw biir bi moom yàqu na bu yàgg kon tux mënta dagan nañ ko bàyyi xel kii tux cigarette ku néew kattan lay doon kii tux cigarette ay doomam ay ñoxal xopp la ñuy doon kii tux cigarette foo ko xool bët ba day jooy kii tux cigarette ma ngay jëmbat ak mbon ci am doomam ndax reeni cigarette ya day dem ba ca doom ja day topp doom ba doomi doomaam te kat jàng nga léegi ne du may kër ga njaboot ga moom dinañ may jàmm entreprise ba boo demee dinañ may jàmm kon nañ bàyyi xel ne cigarette baaxul cigarette daal ku ko mën a bàyyi xam ne si këng ca réewam ca ràgga nga ca soo ko baxee am jàmm ndax daganal lu yàlla araamal yonent bi wala borom xam-xam ne nee nañ day bijji nit ki daal di texaat mbokk jullit yi kàddu yi lañ doon wax ci tux cigarette ñu xam ne kon dafa xaraam borom xam-xam yëpp d'accord nañu dafa xaraam donte ñëpp koy def nag boo demee ci xaramay ni sarifee da nga fekk ñuy tux nga dem seen imaam yi ñenn ñi da nga fekk ñuy tux waaye tux mu dagan li araam moom araam na donte ñëpp nga ci li dagan moom moo dagan donte kenn nekk ci mbokk jullit yi nañ xam ne li ñu tuddee sàngara it dafa araam sàngara alquran araamal na ko sunna yonent bi araamal na ko borom xam-xam yi ijma araamal na ko ngor sax araamal na ko ku am xel war naa xam ne araam na Abubakar moom bañ na ko ba moom da ko araamal jamono ba mu tuubagul ak bi mu tuubee sàngara dafa araam sàngara ñeenti aaya ñoo ci wàcc sàngara aaya bi ci njëkk a wàcc wa min samarati naqiilin wa lahnabin tattaqisuuna minhu sakaran wa rizqan hasanan Ibnu Habib nee na ay yàlla ba mu tuddee loolu rek xaraam na am na ci meññeet mu ñuy tuddee tàndarma ak hina ngeen ci jël mandi sakaran wa rizqan hasanan mu ne boobu ba mu ne sakaran wa rizqan hasanan moom daanaka amatul solo bii nag borom xam-xam yi yu bëri ne kon dagan na foofu la yàlla traité deuxième ba
mooy laa taqrabu salaata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulu bu leen naan sàngara jamono bi ngeen màndi waaw bu leen jege moo gën a fasaa bu leen ko def. Vision optimiste à l'égard de la religion islamique. Jean Sabroso nous dit assez clairement que j'appelle éducation positive ce qui tend à former l'esprit avant l'âge et de donner à l'enfant la connaissance des droits de l'homme. Celle secondaire indexe le doigt directement aux autorités étatiques qui semblent ignorer nos valeurs coutumières. Nous vous garantirons qu'un digne politicien doit suivre un objectif smart, spécifique, mesurable, atteignable, réalisable et temporaire pour bien répondre aux besoins des populations. De se donner corps et l'âme pour une meilleure condition de vie, pour pouvoir faciliter aux jeunes des activités de travail. Travail, selon François-Marie Arouet, nous écarte de 3 grands mots: l'ennui, le besoin et le vice. De préparer, de convaincre les jeunes par des formations professionnalisantes et pluridisciplinaires. D'assurer également des séries de sensibilisation, de veiller sur l'usage des éléments nuisibles dont le tabac, le vin et l'accès aux armes. Particulièrement la pratique de la prostitution. Ses besoins alcooliques, ses instruments, ses habitudes bouleversent entièrement la conscience de l'individu et lui rend à émouvoir le prochain par des tueries, des viols et tant d'autres méfaits typiquement bizarres. D'ailleurs, dans le Saint-Coran, Dieu nous dit Bismillahirrahmanirrahim wa la taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahim. C'est dans cette topique que le philosophe Confucius disait: tuer un homme pour sauver le monde, ce n'est pas agir pour le bien du monde. S'immoler soi-même pour le bien du monde, voilà qui est bien agir. Chers parents, nous vous rappelons que la devise du GRJT, c'est de développer son cité purement religieuse, qui est reconnue au niveau national et international. Par le biais de sa formation qualitative et quantitative. Chères autorités, pour accéder à cela, il nous faut forcément une électrification, car elle est une nécessité et non un luxe, donc indispensable à la vie humaine. Avec sincérité et dignité, nous lançons un appel solennel à quiconque ayant le monopole de répondre authentiquement à notre demande. Pour être court, le GRJT vous certifie d'avoir partagé euphoriquement ce gamou avec ses fameux invités et remercie infiniment ses guides moraux. De près et de loin, qui n'ont ménagé aucun effort pour la réussite de ces activités. Chers parents, chers invités, nous vous remercions encore une fois de votre écoute de qualité et de votre aimable attention. GRJT forever. jërëjëf xam naa ne wax dëgg yàlla cadre réflexion ngeen tuddee seen bopp waaye passé ngeen cadre ñii nag monsieur le maire ay bac plus ngi fi ay licencié ngi fi maîtrise en droit ñu ngi fi kon nag bàyyi leen xel am na solo lool. de village Cheikhou Mbaye borom dëkku Taïba Mbayeen di nuyu
imam alhaji Cheikhou Mbaye di nuyu suñu papa alhaji Cheikhou Mbaye xalifa Tamsir Mamad Mbaye di nuyu mbooloom njabootu Taïba Mbayène di leen présenté délégation bi nga xam ne moom la ñu àndal ñi ngi ànd ak imam Modou Thiam mooy président commission santé ñi ngi ànd aussi ak Babacar Kontey mooy président commission finance ñi ngi ànd aussi ak Aliou Thiam moom la ñu nommé délégué des maires ñu chargé ko finance ak santé ak urbanisme ñi ngi sant yàlla bi nga xamee ne may nañu wér ak kattan ñu teew ci dëkk bi nga xam ne mooy Taïba Mbayène dëkk bi nga xam ne lu mat téeméeri at màggal nañu fi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ki ko sosoon muy suñu maam Tamsir Mamad Mbaye li tax mooy doole joo xam ne ak kattan loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko pour wan leen màndarga lan mooy doole ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am mi ngi mel ni guddi rek ak bëccëg saay wu jant soxee roxo yëpp dañuy tiit ndax lëndëm waaye bu bët setee roxo yëpp féex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwagul mi ngi mel ni guddi goo xam ne roxo yëpp ñi ngi ànd di tiit waaye bi bët setee ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ moo tax roxo yëpp ànd féex xam jàmm guddi googu moom la suñu maam Tamsir Mamad Mbaye sos di ko màggal muy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk bii nga xam ne mooy Taïba Mbayène dëkk bu ñu respecté la dëkk bu ñu yëg la ndax ñi nga xam ne ñoo fi nekk suñuy way jur lañu ndax ñun fii lañu bokk keroog bi ñu fi yàlla andee le 18 juillet ak léegi lépp lu ñu man pour doxal commune bu Kër Mandongo ñi ngi ci rawatina en même temps Taïba Mbayène Taïba Mbayène semaine bii passé mi ngi ma fekk ASER pour courant bi mën a dugg ci lépp lu ma man maa ngi ci wax naa délégué régional bu Kaolack wax na ma ne naa ko muñal bu gàmmu gi passé dana ñëw natt diggante Kër Mandongo ak Taïba Mbayène su ko defee mu wax ma ñaataa koy liggéey su ko defee ñun aussi ñu fexe courant bi dugg imam alaaji Cheikhou Mbaye xam nañ ne ndaw nga wante ndaw lu baax nga ndaw lu am yar nga ndaw lu am xam-xam nga ñi ngi yaakaar ci yow ak yàlla soo ñu ñaanalee fii ak waxtu yi dellu ci déwén courant bi dana leer nañ ci Taïba Mbayène ba nga xam ne li askan wi bëgg ñu am ko mooy te ndi ko leen tàcc ci waay ci gàmmu lañ ne ñi ngi sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla aussi yoon wii nga xam ne moo jugee Kër Madiabel ñëw Kër Mandongo ñëw Taïba Mbayène dem Dramé Escale fexe naa ba PUDC natt nañ ko def nañ étude technique bi def nañ étude environnement bi def nañ étude sociale bi loolu yëpp def nañ ko dossiers yi tëj nañ ko def nañ dossier appel d'offre bi ba pare léegi liñ ma wax ñoom mooy dañuy xaar kilifa gi jox leen ndigal pour ñu lancer marché bi loolu duma dañ mukk di ci dox parce que keroog bi nga xamee ne dama jaayanteeg sama borom subhanahu wa taala pour ñëw laaj askan wi seeni baat fii ma fiy jugee ko lépp lu ma man guddi ak bëccëg danaa ko def pour commune bu Kër Mandongo am développement boo xam ne bu siiré la bu tegu ci yoon la bu ànd ak njub la loolu mooy li nga xam ne guddi ak bëccëg ci lay dox sëriñ bi ñi ngi lay ñaan di sàkku ci yow nga ñaanal président de la république Macky Sall mi nga xam ne man toujours damay wax ne palais bee nga xam ne moo nekk Dakar drapeau ba fa nekk tiimagul ku gën Macky Sall moo xam ci ndaw ñi la moo xam ci niw doole yi la moo xam ci sëriñ si la ñëpp xam nañ ko bëgg nañ ngeen ñaanal ko yàlla ñaan goo xam ne yàlla da koy nangu te du ko delloo mukk yàlla na ko yàlla nangu te it ñi ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko aussi ñi ngi leen di battale di leen wax ne suñu sous-préfet muy sous-préfet Adama Cheikh Diaw ontante nañ bi may ñëw wax na ma ne dafa am xat-xat nekk Madina Salaam waaye xéenéem ak hitteem moo doon mu ànd ak man ñëw fi wante dana fi ñëw nuyu si leen wax dëgg yàlla lii wax na ma ne bu ma ñëwee naa leen ko waxal di leen xamal ne Taïba Mbayène dëkku diine la
dëkk boo xam ne boo fa ñëwee daara ja ëpp na 4 téeméeri taalibe kenn du fay du ñuy yalwaani borom ña ko yore ñoom ñooy lijjanti di leen dundal loolu lu métti la maa ngi ñaan yàlla ci mbaaxam ak kattanam dolli ci li nga xam ne moom la ñu fi suñu bàyyi baax yi ñaanoon yàlla def barke ci Taïba yàlla def fi wërsëg def fi ay xiiwal ñi fi jàng gën a barke ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi jégglu ñëpp di ballu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf monsieur le maire sans commentaire dañuy ñëw ci Baye Bass rek mu delloo ko kaddu yi cant ak ñaan xanaa di wax ne nag bi ne nii sañ naa wax en tant que président commission d'organisation depuis fukki at juróom wala ñaar fukki at maa ngi jiite gàmmu gii di ko organiser maa ngi doog gis tey sécurité yi ñëw taxaw fii bëgg naa dégg na alaj baaw bi mi ngi koy wax boobu maa nga sama kër di xaar ki war a bay ko rajo Kaolack waaye bëgg naa ngeen ñaanalal ma leen nag bu ñu fi baxee ko képp ku fi mas a ñëw teg tànk di nit ak service soo ñibbee yokk ñëw bu ñibbee yokk ba yëg ko ndax kat c'est la première fois man ma teg ko bët kon nag monsieur le commandant bi nekk Nioro yebal fi ay ndaw ñu ñëw fii dëgg bëgg naa nga ñaanal ñii ñaanal ko ñaanal di leen balu xaq leen bal xaq di ñaan ci yàlla mu jéggal ñun ñëpp kàddu yi dootu bëreeti ndax jotaay bi yàgg na te li ñu fi dajale woon dégg nañ ko li ci des kay mooy ñu fexee jëfee ji liñ dégg loolu rek mooy solo si conférence ngoon ji ñu ngi ñaan ci yàlla daal li imam wax yàlla nañ ko dégg te topp ko loolu mooy sensu conférence bi buñ fi jógee ko képp ku yàlla nattoon ngay def lu mel ni tux wala lu ko niru boo fi jógee ko yàlla na yàlla fóot sa xol ba génne la ca loola ci barke bi yonent yàlla Muhammad monsieur le maire ñu ngi lay nuyuwaat beneen yoon di la dalal di la wax ne ñëw nga sa dëkk comme ni nga ko waxee yow lii fa ñoo boole hut wax naa la fii daaw ne la xaw ma yow yaa ñu jig wala ñun ñoo la jig kon fa mel ni dañoo jigante ndax bi ñuy doxante ak yow mbiri soxna booba séquñ problème mu communauté rurale ak lu ko niru waaye ba ñu defalee lañ bëgg yàlla defal na la la nga bëgg loolu dal xel mu dal la kon yàlla dimbale nañu ñun diggante bii di Kër Mandongo ak Taïba fu ma dem danaa ko fa wax képp ku ngeen gis mu ciy dox lu wuuteeg jàmm rek fa xamut waaye ñi xam wala ñu newoon ci ron ñi xam ñoom fu ngeen leen gis rek ñoom dañuy rafetal di waxtaan di juboo bëgg lépp nekk benn ndax duhut ñaari dëkk benn dëkk la ñaari tur la nag waaye benn dëkk la loolu moom ñëpp xam nañ ko ñi xam ñëpp xam nañ ko kon bu may wax man ñi xam laay waxat kon yàlla na yàlla dimbali ñi xamagul ñu xam ci barke bi yonent yàlla Muhammad monsieur le maire kontaan nañ kontaan koo xam ne am na tàmbalikaay mais amul xemukaay wax naa la démb ne la bu ñu xamoon baat bu ëpp sukkuran lakk wala yaa ngi ñaa nga xàndat may leen sukkuran lakkum danañ la ko wax waaye dañoo xamut baat bu ëpp sant wax dëgg yàlla ne ko Essa waxee rek lan ñu waxoon yëpp def nga ko loolu moom ñëpp teg nañ ci seen bët ñëpp seede nañ ko kon bokkoo ci ñi nga xam ne dañuy waxta du ñuy def yow yàlla dimbali na la ba li nga waxoon yëpp def nga ko kon yow yàlla na la yàlla jàppale yàlla na la yàlla xenule yàlla na la yàlla dimbale yaa ngi